te seen i jëf nag ay nit yu baax rek jàkka ja leen ñu fekk jàppale ñu ci ëpp ñu fekk ñu jàppale ci jàkka ja leen fekk mënatu leen yóbbu leen am na Sénégal xam nga ma lim tuuri ma to commencé Omar Yafa ñu ngi may seetaan ñu ci parce que man nekk naa ko xam naa télé su defee jekk dañuy seetaan Omar Yafa Sénégal yëpp ñu ngi lay bàyyi xel bu am gàcce bu sa doom am gàcce l'islam moo tax nga tëdd si kaso Lamine Coulibaly bu am gàcce kaso nattu kese billaahi ay góor ngeen l'islam rek moo tax ñu jàpp leen jàpp ñu kuy baali jàpp ñu kuy naan sàngara jàpp ñu kuy cagatu jàpp ñu kuy foo ñu jàpp leen yéen fekkee ngeen ñu jàpp leen Ibrahima lii man Abdou Karim maa lay wax Sénégal yëpp ñu ngi lay wax ni la ñu ngi ak yéen ci xol bu dëgg këcc den wax ni insha allah Sénégal l'islam moo fi am ndam Sénégal kàddu Seydina Mohamed moo fi ëpp doole ku mën a doon insha allah même rek ma yeggali Mouhamed Mballo Ibrahima Mballo ak Makhtar Diokhané mi nga xamante ne nii tëj nañ ko 20 ans te ba léegi mënuñu wax lii lañ ko tëjee ñoom ñëpp dañ leen tëj ci kaso bi maa ngi ziar leen bëggee di wax ni li am solo mooy moom laay tëjee kàddu bi ñun dañuy wax rek te wax ji tubaab yi la ñuy waxal opinion internationale Macky Sall fi mu toll dañuy nekk di ko libéré ni ñu koy libéré mooy def acte tubaab dafa ni une image foofu 1000 mots image bi mooy li mooy drapeau góor jigéen lii àdduna ñëpp nañ ko filmé voilà dañ koy lakk nag ngeen gis yéen ñëpp dañ koy lakk yéen ñëpp ngeen gis ko dañ koy lakk il faut faire ngeen def geste il faut faire des gestes une image foofu 1000 mots asalaamaaleykum galam jërëjëf